أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد براي mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawféex di wax ni tey jii ñu am bis bu mag boo xamante ni bis bu rëy boo xamante ni ñu ngi ko am fii ci kër Mbaye Fall Kamb muy daayira soppay Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke al mujahidul akbar waa kee Serigne Tako Mourtada waa daayira boobu tey ñoo amal benn bis boo xamante ni bis bi bis bu mag la bis bu rëy ci jiitul Serigne Aliou Sow Xaadimul Xadim ak soxna Khoudia Ba ñoo amal bis bu rëy fii ci kër Mbaye Fall tey ngir sant Cheikh Ahmadou Bamba jaarale ko ci Cheikh Mouhamadul Mourtada di wax ni tey nag bis la boo xamante ni bis bu rëy la bis bu màgg la boo xamante ni yàgg nañ di ko amal fii ci kër Mbaye Fall mu nekk bisu njariñ bisu ñaan bisu fàttaliku julli ñi nga xamante ni wala mbokk yi ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon liggéeyu Cheikhul Khadim bi ak ñi nga xamante ni ñi ngi bokk ñoom koñ bi ñu fàttaliku leen ñaanal leen sant ci borom bi subhanahu wa taala ñaan yàlla def ci dëkk bi jàmm def ci réew mi jàmm loolu mooy sabab bi nga xamante ni tey moo fi dajale julli ñëpp mu nekk bis la nag boo xamante ni wax dëgg yàlla bis la boo xamante ni ci jëmmi fii ci kër Mbaye Fall kenn du ko fàtte ndax kenn ku nekk ñu ngi koy waajal ndax bis la boo xamante ni àllarba lañ ko commencé alxames ajjuma ba samedi ndax waa kër Seydina Limaamu Laay waa kër Seydi Hadji Malick ba ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu amal démb tey nag mu nekk samedi bi di nekk jour bi nga xamante ni ci la ñuy tëjee bis bi muy jàng ko ci ay xasaayidu Cheikh Ahmadou Bamba ñaanal ci way bépp jullit boo xamante ni génn na àdduna ak ñun ñi fi nekk ñëpp mu mel ne loolu mooy li nga xamante ni daal mooy sabab bis bi. waa ren jàpp nañ ni moo nekk fukkeelu édition ak ñeent yaakaar na waaw chaque édition sant gi day gën a taw feexe ndax ñu ngi ko doon def ci place publique bi nga xamante ni moo nekk ci Kamb mu nekk lieu boo xamante ni dem na ba cant gi xajatu fa ba mujj ko ren nag ci lañ ko defee ci fii ci terrain manko ngir xat goo xamante ni bërëb bañ ko daan defee xat na ko kon yokkute am na ci bu baax. daayira la boo xamante ni l'islam moo ko tax a jóg ndax daayira bu yàggul rek samp na daara joo xamante ni ren lay door am at boo xamante ni waa daayira bi ci njiitul Serigne Aliou Sow Xaadimul Xadim ñoo ko amal luñ ci jublu nag mooy tarbiya ndaw ñi ci l'islam ci diine ba gox bii ñu nekk kenn du ci jam kenn du yàq kenn maanaam lépp lu ñu tënk mooy l'islam ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daayira bi loolu la nga xamante ni moom lay woote kon li ñuy wax waa dëkk bi mooy ñu jàpp ko fàttali ko wax daayira bi nag amul xaadir amul layen amul nangam ak nangam ndax l'islam moo ko tax a jóg ndax ku xam Cheikh Mouhamadul Mourtada l'islam rek moo ko taxoon a jóg l'islam rek moo taxoon a jóg Cheikh bi kon loolu moo waral daayira bi méthode boobu ci la nekk di dox ku bëgg a bokk ci daayira bi moom ubbil na buntu ñëpp ku ci bëgg a bokk mooy na ngay def ni ñuy def rek ndax dañ koy def këru Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa tamit dafa waxoon ni mansiluna rahbun liman saarahu nahnu sawaun fihi wa taarix këru Sëñ Tuubaa moom ku ci nekk démb ak ku ci nekk tey ñoo ci yem kon daayira bi ubbil na buntu ñëpp ku ci bëgg a bokk moo ku bokkoon ci daayira bi ay at ñoo ci bokk yem waaw loolu mooy la ñuy wax ñëpp ku ci bëgg a bokk daal na ñëw ni ñu ànd liggéey bi rek loolu kese la amul leneen jërëjëf waaw ba déwén incha allah yàlla nañ ko fekkee déwén barki Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah
la jox sa wàccuwaay di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañ koy ñaanal Cheikh Tako sunu wasila Balaye Sow mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal it jëwriñ sëñ Aale Sow sunu jëwriñ pour yàlla yàggal ko fi lool mu yàgg noo jiite te saa bu geesoo gis ñu ci ginnaawam yàlla boole ko ci milliardaire Serigne Touba yi di jël tamit nuyoo soxna yëpp di ko def ci sunu jëwriñ soxna Yaaku Jaba nu yóbbaale mboolem soxna yëpp xanaa di santaat rek di sant bu baax a baax di santati Serigne Touba bu wér a wér te xam ni mayati nañu ndam bu baax a baax ndax liggéeyu sëriñ bi moom nii rek la ndax moom day dani sama tey june day gàcceel sama démb kon loolu moom lu wér la kenn naattablew ko yàlla nañu sëriñ bi doolee defal ay tawféex ci barke Serigne Touba waa jëwriñ cant gi de moom maanaam sabab bi mooy maanaam sàkku mbégum sëriñ bi rek ndax dañoo am lu dul sëriñ bi te sëriñ Touba ku xool sa bopp rek xam ni defal na la lu jar saa boo yeewoo rek nga di ko sant ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax di santaat jëwriñ signalé mi nu xiirtal bu baax a baax di sant sëriñ Touba ndax lii lépp moom la ndax moom moo nu jàngal ñuy liggéeyal sëriñ Touba yàlla na ko sëriñ bi gën a bàyyi suñu kanam di ziyaare itam sama waa kuréel bi ma àndal muy waa kuréel A nga xamante ni macha allah ñoom ñoo ma dooleel lool sax kon yàlla na sëriñ bi doolee taxaw ci barke sëriñ Touba. soxna ya xanaa di leen doolee ñaax rek ñu gën a góorgóorlu te xam ne liggéey sëriñ Touba moom amul retraité dañ koo fas yéenee liggéey rek ba àjjana muy soxna muy góor yàlla. kon ñun ñëpp rek ñu gën a taxawaat te laxasaayu te jaajuwaat bu baax a baax te xam ni mënuñoo def lu gën a kawe lii te it mënuñoo am lu gën a taw féexe lii maa ngi tuub bu baax a baax. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أصحاب الجنات اللي يا
خير البرية سلام خديمك لسيك خيتهم ملام صلى عليك أبدا ما سلام في الآل والأصحاب ربنا سلام وسمى مقام كل مقام يا نور كل هاكم سمى مقام وسمى مقام نور كل مقام يا نور كل هاكم سمى مقام وسمى الذي أخرجنا من الصلاة بكل نور من أباك بكلام بصرك الجميع يا خير إمام بما نبيت فيك زويا ذات من أنت النبي والرسول والحمام لكون يا بسالمين بسمان لك كل مرم لك به يا سيدي حسن جرم جاد لنا باخد على أننا بك فأنت سيدي خير العنام نويت شكر عليك كل حرم وكل زهر وكتاب الإتيان نويت شكر عليك إحلام وغيرها يا سيدي كلام هديتي واصبر من إلى الشرام يا غادئا لي من إلهك المرام رب لربي زاهدا بسنسان لك وخطوت بسام إلى طيوري سموا حيطبا أذكر إنتهى فيها بسرا شكرا يقيني أعزم عملا رجعت يا من وصل من طيب نفسي الفؤاد وصل إنه لك ما قد كاد بيديا وخرج العجاد لله ربي على كوني عبده يقدم خير كوني ظلمني بكوني سلاما من كل ما يجوه الملام لا لنا بما تدور ألا يغتفيه فيك أحتاما إنساه يلوى في إسماعيل طيب نفسي من وحوز الكونين من خطابي إليك الذاكرة في ظل المولد نبي الذاكرة أيبقى يا مولاي في اعترابي لم يبقى دون ترابي وجب كل يوم يذهب يوم اللور يوم وصاب إجابة الجنوب للهدايا لمن يحبني ومن هدايا عن إليه وبنور الجنة اجعل سلامة تدوم يا سلام لي والخيار في دار سلام ربي بها من الورى ما لا يوم يا خير من رقى وخير من رقى
سميته منور البنيان معلم الجوان والرميان إني توكلت على الرحمن خالقنا بصور القرآن ولدت بالفاتحة المعظمة وسورة البقرة المكرمة وآل إبراهيم وبالنساء أجارنا الله أجارنا الله من الأشواق وإنك لعلى خلق عظيم صف سيدنا محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا خير خلق إمام البرايا سيد الكونين والثقلين والفريقين من نور ومن وجاب وإنك لعلى خلق عظيم وجه النبي المنتقى ينير قلب كل مستنير أحمدنا المختار لا يخافى عند نسير به البرايا باقى نبينا أحمد نور رسول عليه حق الثواب المرسل نبينا أحمد نور الأنبياء عليهم أشفق ما يبيا بالدروب أقمل الشواء وإنه بالطير ليسان للمنتقى الذي تقدم شبه ذكر لك من سنبا ذكر الحكيم من طلبة أنا يبقى بسني من جماعة مجنة يا منتخب
ci wàllu yàlla seen nga balaas doole santal te moom yàlla yaa jóge maga ani ñu bëgg maam Cheikh Anta Mbacké Baye Cheikh Modou Maana Jëkkër ay mag ci yoonu Bamba yow de yaay sant yow ci yoonu Seex Bamba Bamba takkal na médaille baati amul bu kuy ci kii ku dul moom mbërëm Serigne Touba ma ñi fu ko
يا ونستي يا غير فاقا يبدلنو من البamba ستبدل مسوري sopp sëñ Fall sopp sëñ Fall sëñ Fall jaaw la subule mu jëm gaar jugee taxaw ni sa mbiri di wallaay ku sopp nañ ma lu jógee màggal ko ku sopp nañ ma lu jógee màggal ko bilaay ku sopp sëñ Fall lu jógee màggal ko bilaay faw kan gara sa màggal bay tiir yaay yaayal fa ñun ila xifaa بفضل منك يا الله رفعت يا راجع دارين مرتبة انخفاض بفضل منك يا الله رفعت يا رافع دارين مرتبة بلا انخفاض بفضل منك يا الله رفعت يا رافع دارين مرتبة بلا انخفاض بفضل منك يا الله رفعت داري مرتبة بلا انخفاض بفضل منك يا الله جزاك ورحم مولاك خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى دارك أولاك فألا بيعفك عندي سنة أبدا وساك المكر في الدنيا أخراك فدم غاسل والإخلاص في السر والجهد مساياك عمدي وسكري لمن كل بيزارا لغور دندون سكوتنا عند سرسارا لا سراي ويدوان بلا سكتي مسخادري من بني دايما أنسانا لله كل لنا أمامك متى من التعرف وجم فانسارا نرسل إلى سزاك تسدو سعادة دارين أو سارة سعادة فارق دارين أو سارة سعادة فارق دارين أو سارة سعادة فارق
دارني أوسار فاروق دار أوسار دار أوسار أحببت رب العالمين بحر الأمين والأمين والخاسق والأمين للفل والجسد أحبب رب العالمين مالك والأمين والخاسق والأمين للكل والجسد ناجيت زمان بقربه مقدور النسب ولا أقعد وسألني أو رسلي نحن بتأويل الأرض نحن بتأويل الأرض خلبي ربي مرتهد ولم يكلني لأرض في سفر بلدي لا إلا في سفر وصلني ونفر بيدي في خلدي لن يرحمني مبارس وفي ربي بارس إبليس لا يبارس جدل قصيص أبدي لن يرحمني من يختار أول قلبي مرض وليخوض في الخمر لم يتعب خدنا اللي خوتك بما خاده وخير خدي عدية الداخل فخد خير الأمان واليوم بالأمر من ساقوا في الخدي من لا يطلع مسار ولي يقنعه ونصر لا أمر ما لم يفد علمني الله منصرفا بصددي ناديت ربي الكريم بكتب ليس تغام Allah
الباطل مكمل روحنا وجسدنا روحنا وجسدنا تعال بدر بسم القدر نفعل خير الله في النكار كل أسم للجرم وعلمني الرحمن وفي سبيل بأمني يمسك مدينة برأ الله لا أكره من كل جالب من المناكر أسمع الله بكرمات خبل بارزي وعني خلبسا وعني الرحيم يدعوني يوم ما أخنا وعني تساؤمي يسلم رد على برولي مقابلي حمد الأيولي خاء بدر مصمونا من سأل سياح وأسعنا يقبلني وأسعكم تكسيرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فيما ينبع مساخر بيه وأعمل جنبها لله قد وصلت عند قلوة وسانني أما يجر بلوى كتابتي خلوا الدبوي كيف حياتي يا دكتور أنا من يعلم لساخر لما يزال وقفان الكافرات لم يكن عند الوالد المخلقات نحن خبر يسر للحلو من يقول يا عالم الحركات حباته منك أنا سلوما وظالمين من كفاني سلما سأبدي لا إله إلا ليس نسوي الملاي لم يكن ولا سمع مالك سوارنا أمور دعوة الله دعوة الفتاة من سخاوة ومن كل المكواب أكرم من الربح زمن سرعاتي من خادني كل بالأدراك نجيت بأنك كفيتني إبليسا تجاوز إبليس عند جاول وإن يردك بخير فعلى أراده لفضله وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمر ما ساءهم لا يسرون يؤتي الحكمة من يساء ومن يؤتي الحكمة من يساء فقد أوتي خيرا كثيرا فإن لا يضيع خير المحسنين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أنهم جنات تجري من
سورة من مثله إن هذا لهو قصص الحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والمرسلين والحمد لله رب العالمين مكبر noonam ya far ko gëdd capitaine ba ñëw ne Cheikh Bamba bul nu xatal capitaine ba ñëw ne Cheikh Bamba bul nu xatal capitaine ba ñëw ne Buubu Mbàkke bul nu xatal capitaine ba ñëw ne Cheikh Bamba bul nu xatal sa jullikaay bi xajul fi ana jumaay Tuuba ki sopp borom Tuuba Mbakke jugal na magal Sëriñ Tuuba sa jullikaay bi ana jumaay Tuuba sa jullikaay bi kër gi nga wàqu ñëw na saara jàkka ñëw Makka ñëw fa ne ko ama gaay dinaa la jox ndigal nga taalif ma wax Sëriñ Tuuba ne salli ñool ma ka toog alal ma kalim Jibril toog ya rasul danga tabax yaari juma kereel ma mëntuma jeetu te nekkuma yi jooy sama seen ndox Sëriñ Saaliw Mbàkke te àddina yaa ka mën mëntuma jeetu nekkuma yi jooy sama seen ndox Sëriñ Saaliw Mbàkke te àddina yaa ka mën mëntuma jeetu nekkuma yi jooy sama seen ndox Sëriñ Saaliw Mbàkke te àddina yaa ka mën ma leen ko wax Sëriñ Saaliw Mbàkke sëriñ ba boo ko masaana gis mu gis la koo mën a tee gisit du tax mu saf Sëriñ Saaliw Mbàkke ay Sëriñ Saaliw boo ko masaana xool mu xool la koo mën a tee gisit du tax mu saf Sëriñ Saaliw Mbàkke doom moom du yalwaan sama sëriñ doom moom du yalwaan Sëriñ Saaliw Mbàkke doom moom du yalwaan Sëriñ Saaliw Mbàkke doom moom du yalwaan daana daakaan daana ngeen moo daana sengam ngeen neex Sëriñ Saaliw Mbàkke doom moom du yalwaan daana la jaaxal dara ngeen moo Sëriñ Saaliw Mbàkke ku ko bëgg jugal ba xam tak mu magal ko Sëriñ Saaliw Mbàkke am ñi ko bëgg def ni ñu magal Sëriñ Saaliw mooy borom xarbaan Sëriñ Saaliw ay Mbàkke Sëriñ Saaliw ay Mbàkke bu ñëpp def nii ñu màggal ko xam na ne yaa ñu daa tabale Sëriñ Saaliw daanu bayaale daanu ñaan daanu bégal daanu dundal Sëriñ Saaliw Mbàkke dam ku weesu kuy jooy man sax danaa jooy kuy sama yaay
Sëriñ Saaliw dem na weesu kuy jooy ay Mbàkke na ndig rek weesu kuy jooy man sax danaa jooy wuy sama yaay Sëriñ Saaliw Mbàkke dem na weesu kuy jooy man sax danaa jooy wuy sama yaay Sëriñ Saaliw Mbàkke dem na xanaa ku kuy jooy ay Sëriñ Saaliw yow di jamay jooy xanaa ku ci jooy yow jamay jooy xanaa ku ci jooy jëmam damay jooy wut sama yaay Sëriñ Saaliw Mbàkke dem na Sëriñ Saaliw Mbàkke ba muy jee boromam kenn xamutoon kenn sëriñam kenn xamutoon kenn taalibeem neem xetax waccal maqaamaat Murtada anasi Isaani asewarani jëm jamay misaal moo di Seex Murtada Mbàkke mooy baay Sëriñ Mamoor Mbàkke mooy baay Alaaji Dako Mbàkke bu ko sopp defal ni su magal Seex Muhammadu Murtada Alaaji Dako Murtada soo fi waxee dara lu dul dëgg nit ñi dañu lay toog xam ni yow mii li ngay wax du dëgg nit ñi yow may wax da ngay jéppi sa bopp xam ne li ngay wax du dëgg yàlla mi la bind it xam mooy njëkk a xam ni waxoo dëgg kon li ñuy wax dëgg rek lañ bëgg yëkkati ngir sëñ Touba signal nee na mu ngi sant bu baax
sunu yaay Mbayang Fall di ko sant bu baax ci pastéefam ak ni mu jàppee liggéey bi ak li muy daj ci liggéey bi ak yéene gu ko aali yéene ngir bëgg liggéey bi dem ci kanam nee na mu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal tawféex ak barke ak xéewal ba li mu bëgg lépp yàlla defal ko ci barke Seydina Muhammad mu ngi koy sant bu baax sunu yaay Mbayang Fall nee na tey mu ngi sant Serigne Cheikh Doucouré mi nga xam ni liñ doon sàkku ci dëkk bi yàlla defal leen ko ba liggéey bi dooree ba léegi seetaanu leen benn yoon guddi ak bëccëg xalaatam ak yéeneem ak dooleem ak pas-pasam yépp mu ngi koy jëmale ci liggéey bi di ko jëmale ci xalaatam ak léppam Doucouré ñu ngi jël kàddu gi ku fi nekk te xam ko nanga ko jottali sëñ Aale ngi koy sant mbooloo mi ngi koy sant bu baax a baax nee na it mu ngi sant waa daayira sëñ Babacar Mbàkke mu kabbaru xam ne ay nawleem lañ ñu bokk di liggéeyal sëñ Touba waaye bañ ko dalee door ba tey seen xalaat seen yéene seen pas-pas lépp génnul ci liggéey bi yàlla barkeel leen ci darajey sëriñ Babacar Mbàkke mu kabbaru nee na tamit mu ngi sant bu baax seen jëwriñ ji mooy jëwriñu Seydou Fall ak daayira cantaakoon yi nga xam ni Masayer mooy seen jëwriñ mu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal tawféex bu baax ci barke Seexul Xaddim waaye daf maa wax ni sunu yaay Sali Njaay mii nga xam ni lépp lu mu ñàkk jàngkatu xasaayid yee tax mu ñàkk ko li gën a yéemu mooy mag mu yaru lu jafe la mag mu yaru barke Serigne Touba mag mu yaru la te réew mi wax fi léegi daa metti ndax vulgaire gi ñu def gi ñu amee léegi amuloon bu njëkk ni ñu reyee nit ñi ak di leen jam amuloon bu njëkk nit daraan xeex ak moroomam sax mu génn paak mu yëkkati yéreem naan ko jamal maanaam ndax da ngay xam ne du la jam ay ku ko def léegi bu njëkk da ngay xeex ak nit mu génn paak nga summi sa yére na ko jam ma waaye léegi ku la yéenee jam nga ajal ko sa mbubb dimbali nga ko du dëkk ku baax a ngi nii barki Sëñ Tuubaa suñu yaay Salim yi ku baax te képp ku dul wax li nit ñi def lu baax suñ borom nee na soo leen dul wax njekk tëkku na leen njekk dañ ko war di waxtaane nit ñi cër biñ gën a manqué ci kaw suuf mooy gore te gore lu am solo la ci nit sëriñ gore lu am solo la bala nga koo xam nga boole nit ak nit ndab ñuy lekk wala nga boole fukki nit ak juróom ñuy lekk ci ngay xam nit ñi amatuñ ngor moom boo boolee fukki nit ak juróomi nit ñuy lekk xool leen carotte ni mu tuutee di nga gis koo xam day dagg carotte dellusiwaat bëgg a dellusiwaat ci carotte bu toll noonu nga xam ni nit ñi seen ngor bareetul gis koo xam ne ñam bi ni mu toll tuuti nga bokkoo fukki nit bëgg a dagg ñett yoon loolu du gore léegi nit ñi dafa mel dañ leen a soppi couleur leen li xew kenn xamu ko léegi soo wax ci nit lu baax sax day am ko tax ko fee mer barki Sëñ Tuubaa mer tudd mi ma mujjee tudd jàmm gan damay tudd man leen tudd mi ku ko yàq dinaa la mere ndax nit ñi xam nañ lu baax ci man ku bëgg a dem rek demal waaye boo saxee di wax ci nit lu baax danaan day dóor de daa mel daa koy orange moo ne da koy wéef nangam moo tax ma di ko wax léegi nit ñi def lu baax da leen a jafe barki Sëñ Tuubaa koo fi tudd jàmbaaram am ku dend ak wetam na ko li ma ci xam xamoo ko taali yàlla képp a mat signal leen ne mu ngi sant Serigne Khadim ñang signal yi saw nag dama koy wax ne ko dañ lay bàyyi ak Sëñ Tuubaa Xaadimul Xaadim ji avant nga koy dégg xaw ngaa dee man waxuma la dara waaye Ali foo ko mës a gis mu ànd ak gone ak pënd yi muy toppatoo lu ne mu di lijjanti ko boo amee lii ñëpp la ko yéene ñëpp la yéene lii dafa am mag mu ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke dama bëgg nga ñaanal ma Sëñ Tuubaa ne ko waxal loo bëgg ma defal la ko mu ne ko Mbàkke loo may defal na ci nite bokk nag ndax bu ma nitewul loo ma jox dama koy fowe su ma nitewul loo ma jox dama koy fowe waaye ku taxawal lii wallaahi wal kitaab bi dëgg la ci yow barki Sëñ Tuubaa
léeg-léeg dama ko wax ne ko Ali man dama laa yërëm lool nit ñi nag dañoo toll ci jamono joo xam ni képp kuy liggéeyal nit baa ngay jëflanteeg nit barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla dina la fay yonent bi dina la fay Sëñ Tuubaa dina la fay barki maam Cheikh Anta yàlla nañu yàlla dimbali dajale ay nit yombul fi mu ne nii mbooloo mii nga dajale ngir yàlla am na ñoo xam ñu ngi toog naan jàng yàlla bu mu àgg xol yi ñi ci nekk yi dafa garaaw de ku la dimbaliwul ci xelam dimbaliwul la ci dooleem dimbaliwul la ci yéeneem wallaahi wal kitaab bi su ne bëgg na bis ba àgg waxul dëgg jamono ji ku yabu am fu la ci sa bopp am fu la ci sa bopp mooy lépp lay waxanteeg nit ñi ba boobu mu leer nit ñi dañ lay enregistré dañ lay yóbbu ci vocal yi te li ñuy wax dara ñoru lañ ci. technologie. maa ngi ñaan nga gudd fan ci barke Sëñ Touba. Baye Massamba ñu ngi lay ñaanal tawféex ñaanal la barke ñaanal la tawféex bu baax yow ak sëñ Assane nii ñu ngi leen di sant bu baax a baax àdduna nii rek la kuy wax na nga wax dëgg rek waaye soo waxee dëgg bàkkaar nekku ci waaye janoog nit di wax loo xam ne moom fi mu toog bëgg na nga noppi loolu metti la kuñ fi ji wéyu buñ fi jitaloon yóbbu la sëñ Muntaxa de la tagg da ngay bëgg mu noppi ndax da ngaan sëñ bi yëg na li ma nekk ci baatin waaye buñ lay waxal lu baax te muy dëgg ku bëgg a yàq wax ji nga ne ko sëñ mayel kii moo àggale kàddu yi kon nag ñu ngi sant Serigne Ndiaye mii bu baax di wëllëre yaa sali ñu ngi lay sant di la gërëm ak mbooloo mii toog dend ak yéen ñëpp mbooloo nag saa su amee ay xale nekk fa te mag yu góor ak yu jigéen nekk fa dañ naan dañuy fo rek waaye mbooloo mi kenn ñemewul wax dañuy fo ndax ay mag a ngi ñuy toog suñu yaay suñu baay yaa ngi ñu toog signal yi ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm kaddu yi la waxoon nan ko wax ñu ngi lay gërëm di ñaan ci barkeb Sëñ Touba yàlla yàlla doon la wér doon la tawféex ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faly du ma bëgg di wax ci moom lu bari ndax bi cant gi door lañ fasante woon kóllëre may seet ba xam dëgg la waaye lépp dëgg la Ali ku baax ngi nii soxna Faly am na fi bis man ak maam Thierno ñoom biraan ñëpp di ko jàng waaye ñun ñëpp la yemale waaye koo gis nag am na robu ndëpp man sama njàng da koo neexoon lool waaye da ku gàtt xel da nga naan yow rek la bëgg Faly sama xarit la maa ngi ñaan yàlla guddal fanam moom it bu baax